Jamai, Jamai, Fai. Le président Bassirou, Jamai, Jamai, Fai. Jamai, Mai Sonko. Jamai, Mai Sonko. Le président Bassirou, Jamai, Jamai, Fai. Le président Bassirou, Jamai, Fai. Assalamu alaikum. Dëkk Sénégal, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen ziar, di leen ndokkale bu baax a baax a baax a baax, di leen masawu coono ci li xew yëpp ñu fekkee ko ak nga xew ci suñu gannaaw. Gis nañu seen njàmbaarte, gis nañu seen xeex, gis nañu seen taxawaay, gis nañu seen gëm-gëm. Liñ nekk ci seen xol ci Sénégal gis nañu ko, gis nañu seen taxawaat bu baax a baax a baax a baax. Ci jotoon am tolof-tolof gis nañu dignité bi ngeen ci ànde. Ma leen di wax ne rek wax ji tey du bëri. Dama bëggoon sant waa Sénégal bu baax a baax a baax a baax a baax. Fépp fu ñu mën di nekk gis nañu seen soutien, gis nañu taxawaay, gis nañu seen solidarité. Di leen wax ne kontaan nañu lool ci seen taxawaay. Ma ciy yokk wax ne li ñu nekk ci kas bi yëpp mosuñu gis benn yoon ngeen taxaw ci xeex bi wala ngeen seggan ci seen taxawaay wala ngeen wooyal quoi que ce soit. Kon que mu doon man Bassirou Diomaye Faye wala mu doon président Ousmane Sonko, xam leen ne dañoo ñëw rek fekk si leen pour feelu leen ci li ngeen nekkoon. Di masawu di sant di ndokkeel patriote yëpp rek ñu nekk biir Sénégal ak ñu nekk ci biir diaspora bi. Di leen wax ne président Ousmane Sonko génn na. Di leen wax ne man ak moom suba incha allahu rabbi dinañ def ñaari mbir. Bi ci njëkk dinañ organiser conférence de presse man ak moom, wax ak askan wi saafante ak ñoom, wax leen ci fan lañu jublu. Ñaareel bi mooy buñ ci jógee dinañ def caravane bu mag génn Dakar nag dem ci biir de Sénégal waxtaan ak Sénégal yi, ndax leer nañu ne li ci des motale kese la waaye jeex na ba pare. Kon suba incha allah rabi cellule communication Diomaye président dinañ leen jox ñaari information. Bi ci njëkk mooy fan lay conférence de presse bi ñuy am man ak président Ousmane Sonko di amee. Bi ci topp mooy fan la ñuy départé pour def caravane bi nga xamante ne moo ñu fiy génne ak naka la ñuy organiser programme bi ci des gannaaw biñ ci waxtaane suba incha allah ak leader coalition Diomaye président. May dellu di sant bu baax a baax a baax, di féliciter bu baax a baax a baax waa leader coalition Diomaye président. Malgré le fait que président Ousmane Sonko nekku fa, bien que candidat bi nekk na kaso, mel na ne suñu coalition yeneen candidat yëpp lañu tëj suñu coalition bi kese amul ay candidat. Kon seen taxawaay ak gëm-gëm gu ñu am ci projet bi fësal nañ ko bu baax a baax a baax. Ci seen wax, ci seen njàmbaarte doxee nañu ko, waxee nañu ko, jox nañu lépp lu ñu mën pour coalition Diomaye président nekk ci kanam te dina yàgg dégg ci kanam incha allah rabbi. Kon ñu ngi leen diggaje suba bu soobee yàlla. Ousmane suba di ngeen ko gis ci conférence de presse bi bu soobee yàlla incha allah. Nekkul ci bureau tey.